abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata ñeenti fan ci shawwal muy weeru kori di fukkeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la. bisub talaata bi li ñu ciy taati nag wàccandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. ñaanu bis bi yow yàlla muy buurub jibril ak mikaayil te buurub israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. allahumma rabba jabraila wa mikaila wa rabba israfila a'udhu bika min harri nnaari wa min adabil qabr. allahumma rabba jabraila wa mikaila wa rabba israfila a'udhu bika min harri nnaari wa min adabil qabr. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne danañu la laaj yow yonent bi lan lañu war a joxe ci alal. neel li ngeen di joxe na jëm ci seeni ñaari way jur ak seeni jegeñaale ak jirim yi ak way ñàkk ñi ak doxandéem yi. lu ngeen def ci lu baax yàlla xam na ko. suratul baqara aaya ñaar téeméer ak fukk ak juróom. yasalunaka maada yunfiqun qul ma anfaqtum min xayrin falilwalidayni walaqrabina walyatama walmasakini wabni sabil wama tafcalu min xayrin fa inna allaha bihi alim. sadaqallahu alazim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu imaam di julli ba àgg ci wala daalliin na ngeen wax amiin, ndax ku aaminam dajak aaminuk malaaka yi des na ko jéggal na mu jiitaloon ci bàkkaar. xadis bi buxaari ak muslim nettali nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida amana al imaamu fa aminu fa innahu man waafaqa ta'miinahu ta'miina al malaaikati gufira lahu ma taqaddama min dambi. rawahu al buxaari wa muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h54, juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent. tisbaar 13h40, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili. takkusaan 16h40, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili. timis 19h20, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili. gee 20h31, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h09, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili. di so 19h16, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.